أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalib yi xarit yi soppe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare bu baax di wax ne seen mbokk la Oustaz Cheikh Baye Dia waaye mën a nekk rek ñu lay ziare bu baax di wax ne suñuy waxtaan yi ñuy def man ngeen koo diglu via YouTube te bi ngeen tàppee Cheikh Baye Dia ngeen abonné ci li nga xam ne nii moom mooy site bi bu ngeen bëggee digluwaat waxtaan yëpp mën ngeen ko diglu ci via la internet ci bu ngeen abonné ci Cheikh Baye Dia Cheikh Baye Dia su ngeen ci abonné rek bépp waxtaan rek boo xam ne tugal nañ ko ci YouTube bi di ngeen ko mën a seetaanaat di ngeen ko mën a aussi tamit dégluwaat kon di leen wax ne rek ñu leen di jox dig daje beneen yoon incha allah rabbi ci yeneen waxtaan ak ci yeneen gis-gis ak ci yeneen commentaire kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu